ndax ci émission yi lay jaare rek nga di ko jàngale mbaa kay jàngale. boo yoree soxna dem ba mu des lu dul émission yi di ko jàngal. yàqu nga kon léegi nu ñuy def. da ngeen di déggoo nga xam ne yow sa soxna lii la mel lii la bëgg lii la xam daal la yam bëgg sax war nga koo xam nam damay doxe lépp yow it sa jëkkër nga comprendre ko xam lu bari ci moom. waaw waaye bu dee da ngaa yor sa jëkkër sëñ bi daanaka di jaay ak taalibe ak yooyu nangu woo wax ak moom naan da ngaa rus ak yu ma xamul. loolu la nga fekk ñu koy wax léegi Assane nee na ñaar ñuy seet noonu rusante. waaw mais xam góor it nekk autorité di jéem a jaay autoritaire ba nga xam ne sa soxna yi daanaka da nga leen a bëgg a defi taalibe itam. waaw du sotti. Assane nee na ñaar faw ñuy seet nga xam ne naan du jàllam da ngeen a jaxasoo égalité la. waaw di composé di ku ne xam ni ngay. lan lay wax xanaa da ngaa rus Cheikh Bara li ma doon laaj jox la. li woo sa morom nga dem. d'accord dem nañ ba ci biir. waaw daal moom ku fa dëkk ab sëy moom. góor war naa benn néeg. ah ça dépend rek. bismillah. gone guy benn néeg de ànduma ci man. gone waaw. ay ca koo tuddee gone. déet maanaam yor benn soxna nii rek maanaam di ngeen nekk ñaari gone ngay berum néeg loolu moom man ànduma ci da ngay bàyyi ba gone yi màgg nga daal di beru nee waaw bàyyi gone yi ak seen ndey seenum néeg waaye yor soxna ngeen nekk ay morom am benn doom ñaari doom nga ne léegi da ngay ber sam néeg loolu moom yëfi paala moom wax dëgg yàlla waaw ànduma ci de àndoo ci. déedéet léegi ber néeg bi lan la yàq ci sëy bi. day indi distance day indi distance da ngeen ne war a bokk néeg bokk benn lal di gisee waaye boo ko ci bàyyi sa jëkkër mu berum néeg ngay jaay naan da day wér dak day lii ma ngay wakaal wakaal waaw fa lay defee leneen loolu léegi sëñ Bara tëj na néegi nag. day wakaal de waaw sëñ Bara ah déet lu leer laa lay wax de day wakaal de fa la leen di xewee loo yëgut waaw alali golo ca sëñ Bara ngi tëj néegi de. alali golo ma ne alali golo ca lex ba laa wax alali golo ca lex ba loolu la mag ñuy wax mais nit warut am néegu boppam it warut am. non loolu loolu lépp du yëfi dara maanaam jigi boo yoree soxna bu ngeen dee gone da ngeen di ànd di bokk lal bokkuy tëddandoo yeewandoo wala bu dee da ngay yeex a tëdd it moom bokk leen lal bi rek waaw mu lay séen ngay séen bu ko defee su ngeen demee nag ba nekki mag nag kooku c'est autre chose waaw dama dégg ñenn ñi ni bu ñu sangoo yenn saafara yi mënuñoo fanaanuk jigéen bu bët set wecc. nga bañ koo sangoo ah daa mën a ñàkk. ah waaw des fois nit ni la man saafara si may ma ne yow lu ma fanaanuk jigéen bu bët set. ma ne nga bañ koo sangoo waaw kon ne lu ngeen bëgg tëj néegi tëj néegi waaw ak moom daal loolu yëpp ay masla ak kii la rek ay wut ay bunt yoo xam nga waaye daal jëkkër ak jabar daal bokkum lal bokkum néeg man de loolu laa xam ah loolu laa jàpp ne noonu la boo demee ba nekk mag ay mag nag mën ngaa beru nee nag kee nekk ne d'accord waaw waaye ay ndaw moom dañoo war di jaxasoo luñ gën a jegee gën waaw macha allah waaw ku gisut kenn ki namm ko vidéo ba ko ci jot si dem waaw nga ne loo wax ci bersam néeg di appel vidéo ba ko ci jot si dem ah appel vidéo ak yooyu yëpp foofu lay xewe non kocc ba fi mu doon nii téye nañ ko wóorul de ah suñ ko la France la fekk sooy bu ber néeg yeeg yëpp fi la appel vidéo yi amee ba yëf yi rëcc pourtant nag man sëñ Bara gis naa ko amum néeg moom mii xam na ko koo xam doon nañu wax léegi kilifa goo xam ni amul WhatsApp amul Facebook amul TikTok ndax nee na day bañ li xew ci jamono ji dikkal ko tax na bu fa nekkee daal bëggul dugg ci yooyu waaw kii koo xam ne dafa benn xam naa koo xam ne nii vidéo wër na àdduna bii te boo laajoon jabaram mu ne la sëñ bi amul TikTok amul Facebook amul dara te fekk làq na beneen ci biir néeg bi ba cay def dara ban jàpp ko waaw te moom te loolu tojoon na réew mi ah vidéo yi moom te vidéo yi moo xamal nit ñi ne kii yor na TikTok yor na WhatsApp ah waaw waaw moom vidéo yi de moom sooy bu ma ne néegi moom mën na si ko tëj waa léegi yow maanaam yow sa jabar nekk ci néeg bi nga ne ci néeg bi pour lan la daal man de li ma leen di wax ku la ko sa jëkkër def rek nëbbu la de waaw waaw ku ko sa jëkkër def dalaa di see nopp pourtant ñun ñi ngi weng man de man maa ngi wengal de déet dama ne kii ku si ñëw lànk leen de jigéen ñi laay waxal lànk leen ku ci sa jëkkër naan sëñ Bara nag da ngaa maanaam yow boo tëjee ñu jàmm ne boo birut nag ma ne leen xam nga moom birut kay ñu bàyyi ñun am jabar joo nopp daal naan ko nekkal ca néeg bee ma ne ca néeg bee léegi sëñ Bara xam nga
non ay dafa ñëw bëgg suñu 18 déedéet xam nga sëñ Baara yow li nga njëkkee sëñ Baara ñëw ci léegi man d'accord naa mais xam nga lu may bañ maanaam képp ku ber néeg noboo say jabar maa la ko wax. waaw waaw. mais ñun ñi ngi wengal la ñuy léegi yor nag koonob doo yàkkamte dem nekk léegi bopp koonob doo yàkkamte dem tëdd ak moom ngeen fanaanee waxtaan ko guddi daa war a gaaw ci yéen ku ci am daal néeg boo xam ne yow doo nga yaa ca beru gone yi di daan fii maa fii ne yéen fee ngeen di ne da leen a nëbut. waaw xam nga nag lu ci bëri dañoo nëbut seen am jabar sëñ Baara dafa mel ne ku bokk ci association moom déet ba dëgg laay wax waa Benno gaa yu bëri dañoo nëbut seen jabar yi waaw sëñ baa leen koy may ba paa yi waxtaan ba juboo loolu du not yàlla bu ñëpp seetaan am na bu ñëpp seetaan am na suñu dongab takk der boo xam ne dañ ko mayoon soxna te nëbbu ko sëñ bee ko jox rek yeewi ko may ko jabar ku ñëw mu la koy présenté day xaw a rus ne sama jabar naa ak kii de la sëñ bi andi kii la sëñ bi indi mi ngoog de moom ne dafa sëñ bi indi kooku moom sëñ Baara laytu la moom kooku daa laytu fra Cheikh bi ñii defar léegi ñii tabax ñi ñëpp seen néegu bopp lañu tabax am na kilifa gu magit goo xam ne daa yoroon maanaam ñaar dal am waaye soxna yi bawal yooyu rek waxtaan rek xëy takka rek ne ko sëñ diwale ko jox mu téye ba amub oto nag ñëw Ndakaaru daat fii dajeeg gone yi daal waxtaan ci ba jël ko ba takk ci kenn daal léegi kooku nag da koo nopp lool nag waaye booy wax danaa la ñii de lañ ma ñii lañ fi indi waaye kii laay denc daa am ku muy denc waaw nee na ñii lañ ma jox waaye nag kii laay denc nag waaw xam waaye jigéen moom wax dëgg yàlla boo bëggee dégg sëy affaire u nit la affaire nit la d'accord waaw affaire nit la de loo ci dugal rek naan ay dañ ma koo digal ak damaa rus diw ak saafara ak yooyu damaa rus diw ak na loolu lépp réglé wu ko yëfi nit la loo demee ci nite rek d'accord képp boo ci bëggee am jàmm d'accord waaw mi ngi noonu daanaka sëy moom ni nga ko jëlee ci dof buy say sëy waaw di noonu daf bay def caddi ñu ne booy sëy ñu ne kee day say waaw ndax daa am say ci biir xam nga nag lañu say la waaw say la waaw da ngay génnum nite sëñ seexoon naa ñu ngi may signaler micro sëñ Mbàkke de bàyyi ci xel say waaw xam nga kuy say moom nekkatoo fa feneen nga ne ñu ne booy sëy nag maanaam daa am say ci biir sëy mooy toll bay say waaw say rek waaw xanaa doon ni salaamaaleykum tàmbalee say moom kay sëñ bi dina ko waa léegi yéen sëñ Bara man berum néeg laa la indil wala ay say si la waaw déet waaw dama laa bëgg a wax ne rek maanaam dama laa bëgg a wax ne sëy moom yëfi nit la da ngay gis ko naa la kilifa ngaak dégg nga da ngaa war a wut kuy muuru yow fekk yow boo génnee sa bët yëpp yaa ngi ko teg ci tubay yi gone yi kay doo wut kuy takk soo sus tubay waaw ñu ne la noonu kilifa tubay bi ma yaakaar ci biir kër gi la barke sëñ Touba Mbàkke am na ñoo xam ne nii maanaam kuy jigéen ju sol tubay doo nga leen neex léegi ñoom seen image lañ naan nañ dem wut koo xam ne day muuru waaye boo ko wutee te doo ko xool lu muy jariñ boo ko wutee doo ko xool neexu la kay ba loo ci wut ensoy bu nañu waxante dëgg rek waaw maanaam yow jigéen ju muuru neexu la bu maanaam ajjiwu la li daan jigéen ju muuru ajjiwu la waaw ajjiwu la déet du sa saay si yow yow yàlla da laa nattu ci bu tubéy nga ne léegi yow doo li nga bëgg doo ko jënd man de lu ma sama alal moom li ma bëgg laa koy jëndee ndax wut daa metti maa da ngaa bëgg wax kon nañ jënd ci tubéy dama ne bu dee daal yow dëkk bi moom ñi sol tubéy ku la romb nga geesu ko fexeel sa soxna di ko sol nga yem ci moom te di ko xool est-ce que loolu mooy solution bu dee ñu ni lislaam yi moom duñ ko man déet dëkk bi nag xam nga lislaam da ko attewut nag ñooñu lislaam maa ne dëkk bi lislaam da ko attewut non ñun waaw attiwu ko waaw fii ne adduna bi moom ku ne ci sa bakkan nga ne boo noppee nag déet waa léegi Cheikh Bara léegi exemple tey xam nga man mën naa génn ci mbedd mi bañ a moom samay bët ndax lii romb waaw waaye du tax nag sama biir kër du ma fa jënd tubéy ñu koy sol waaye moom yow di ci mbedd mi neex na la déedéet mën na laa bañ a neex neexu la déedéet nga ba pare ndax man su ma rombee ci mbedd mi des fois jigéen sol yenn sol yi man dama koy yërëm waaw yow la ndax damay jàpp léegi nag sooy bu non dafay non Assane des fois maanaam am na tubéy yi yiw sooy bu ndax jigéen bu sol tubéy boole ko yére bu jaar fii sooy bu yàlla xam ne tax mu di ko tere xam nga loolu garaawul mais jigéen joo xam ne exemple la muy jiital sooy bu la ma ne la yàlla dama ne la yàllaa xam la tax mu di ko tere waaw loolu moom Oustaz Mbacke góor ga dañ koo laajoon ne ko maanaam looy digal gone yi
mag la mu yàgg ci réew mi amoon dégg naa téeméeri at de anniversaire téeméeri at ñu laaj ko looy digal nit ñi daal mag ñi ko xale yi loo leen di digal mu ne daal ko ne jigéen yi moom lenn rek laa leen di wax dañoo tàmbaloon xewal xewil ko waaye buñ gaaw a xewil tubéy buñ gaaw a xewil tubéy mu ne buñ bàyyee tubéy yàq seen loxo tubéy lu gaaw a xewi moom tubéy moom am na si de man de yi ma siy bañ jigéen ji sol tubéy yu góor mooy jiin yu mag yooyu wallaay son bu waaw jigéen jiin yu mag yooyu laa bañ fii ne am na suñ jenn waay joo xam ne bu àndee ak doom ji ak jabar ji bu rombee xale bu ndaw bu rafet bu sol tubéy da ko daan bu bëggee xool xale bi da daan tax doom ji xool sa morom yee di xoolaale seexu naa kon gaawal boog lijjanti mbir moom yi waaye daal moom xam nga daal maanaam bu dee nag moom lu dagan ci lislaam loolu laaj leen ko Oustaz Mbacké waaye yëfi sëy moom li ma ci xam mooy yëfi nit la yëfi nit waaw d'accord moo tax nga léeg-léeg nga teg nit fu kawe xëy dégg ko ci loolu nga mooy yéen ah yëfi nit la de d'accord waaw képp ku koy def ci doxee ci doxinu nit dégg nga boo gisee jigéen bu la wóoree ne bëggoo ko ku la ci mën a dugal bañal dëgg la dégg nga boo gisee jigéen mu wóoree ne bëgg nga ko ah ku la ko nar a xañ bañal ku la ko nar a xañ bañal bañal masha Allah waaw nit moom fii léegi mi ngi def li mu bëgg mën na caa ne waaye kuy def loo bëggul doo ca yàgg wax nga dëgg de kuy def loo bëggul doo ca yàgg wax nga dëgg de dégg nga léegi nag nit ñi dañoo dem defari critère ba mu tekk ñu bëgg caa wut soxna te critères yooyu ñoom dañ leen koo dicté waaye du ñoom bëggun ko dëgg la dégg nga xam nga am na ñoo xam ne fii ne jigéen ju yoot naan na jaay nangam bu la gisee di gaaw di xëcc kol gi sëgg na yogg noonu boo leen koy def seen xol bi day bëgg a wadd ndax bëggun ko dëgg la ni ñoom ñoo koy incarné bu bari bëggun ko ah nan waxante dëgg waaye léegi bëggul loolu maanaam waaye loolu société bi bu lu ko dicté itam maanaam yow defe ko ni nga ko bëggee mooy tax nga sax ci waaw dëgg la waaw da ngay gis léeg-léeg ku nekk si WhatsApp di kaas naa xoolal soxna sër kii ab sëriñ la waaye gis nga soxnaam si mi ngi teg greffage mi ngi def nangam kan la gars yi dañ koy kaas de kan man mii déedéet pas yow ak ñeneen yeneen sëriñ damay gis gars yi di ko kaas man de naba maayin la man moom yow kaas fa dara man moom kaasuma dara yow mi waaw ay boo gisoon kon soxna su teg greffage doon ko ne deñ te ma bëgg ko damay takk bu ma gisee ko koolaat bu ma bëggee takk rek waaw maa bëgg di ma ne pourtant dama ko tere sama kër de waaw na fekk nga bëgg ko rek ay ma ne Baye Assane na fekk muy yow na fekk yow bëgg naa ko waaye ndigal waaw léegi waaw nga kon ndigal rek waa baax na ndigal jéem a jaaxal ndigal laa xam koy def na fekk nga bëgg ko rek kon mi ngi noonu jërëjëf Serigne Bara Ndiaye waaw maa ngi nuyu sama soxna bu baax waaw soxna kat yi waaw alxuraan sax tudd na ko de bu ma ko bëggee kii dama ko la alxuraan sax dalaa tudd waaw kati de Kalla Issa du ci topp Kalla Issa du kati waaw jeexal ok du Kalla Issa du du kati la wax de du kati Kalla Issa du kati déet bul wax du kati Kalla Issa du kati jeex na waaye du kati la waa déedéet moom dàgge waaw mais moom daa yóbbu loolu moom du ma ko ñaanee soxna kat yi kon la kat yi Kalla Issa du xam nga ni mu daggee aaya bee ba kii Kalla Issa du xam nga li séeréer bi li Cheikh Bara wax ni yow daal bu ma nee Kalla Issa du da ngay wax la ci topp rek kati jeex na li Cheikh Bara wax ni tukulóor yi dañ koy tooñee tukulóor yi dañ koy tooñee tukulóor yi dañ koy tooñee séeréer yi dañoo wax ne benn séeréer daa ñëw ne moom du dugg ci diine ji ndax yàlla daa tudd ñu bari ci alxuraan te tudd turam tudd na Moussa tudd Ibrahima tudd yu bari te yàlla tudd turam sëriñ bi ne ko noo tudd mu ne ko bakka waaw ñu génnal ko waaw sëriñ bi ne ko masa dem ba ci masa rakka bakka mu jël masa ji teg baaraamam ci masa ji ba mu def bakka ji mu ne ko liiral mu ne ko bakka mu ne ko sëriñ kon yàlla tudd na ma mu ne kon kay yàlla tudd na ma bokk naa ci diine ji waaye tey kon boole nañ ci kat yi kon soxna kat yi kay moom soxna kat sax yàlla yàgg na koo tudd moom waaw alxuraan da ko Cheikh Bara waaw daa mel ni yàlla yàgg na koo tudd waaw nga tudd bari na sax Kalla Issa du daal ko boo waxee li ci topp Kalla Issa du waaw kati lay ndeysaan est-ce que su waxee ba ko daal yaa ngi ci téere bi waaw moo tax ma fonk la waaw moo tax ñu fonk am nañ si droit loolu nag may dégg ñoom su sa bàkk mi di ko jàngale de sëy daal dama la ciy wax loo xam ne xam naa ne daa mel ne sama bëgg nañu tëj ko loo xam ne nag bu ca waxtaan yeeg yëpp jeexee Cheikh Anta Diop dafa waxoon ne ñaar laa leen di dénk nee na nit na nangoo ñàkk lépp ba mu des respect soxnaam
waaw sa respect soxna bu ko nangoo ñàkk ak loo mën a ñàkk ci àdduna garaawul mais bu la sa soxna respecté wul bàyyi ko waaw ñàkkal lu ne doonal ko ñàkk lépp mais doonal ko am sa respect say soxna mu ne nit na raté rendez-vous yëpp mais bu mu raté éducation ay doomam mën ngaa raté lu ne nag penalty yi rek rendez-vous nit ñi war a am xaalis nga raté amoo xaalis ak lépp raté ko raté xam-xam raté lépp mais sa éducation doom bu ko raté waaw mu ne ñaar yi boo ko defee bokk nga ci ñi nga xam ne maanaam réussir nga seen àdduna waaw kon sëy dafa am importance wallaay macha allah dégg nga waaw kon daal lu jar a bàyyi xel waaw sëy nag xam naa ne bu ma xoolee TikTok bi sax boo moytu xaw ma nu mu tuddee danaan waxut l'islam li may wax du l'islam li ngay wax expérience ak société Sénégal bu dee nag ay téere moom téere la waaye sëy ànd la soxna bu ànd ñaar ñu war a composé di ànd nga jóge nee ma jóge nee ñu war a boole suñu àdduna yi bokki doom bokk dund gi bokk lal bokk armoire bi bokk douche bi bay bokk njàmpe ga bokk lépp loolu associé la bay sangante soo ci bëggee dox mu dem jiital ci yow mi koy def li nga ciy tànn lépp na doon yow maa ak oustaz Mbàkke mii fii ne kenn mënuñoo tàqale waaw te fañ xamante ay téeméeri lañu woon waaye déggoo ak mën a ànd moo tax kenn du ñu tàqale bu doon jigéen a ma tànne ko ni ma ko tànne fii ne maanaam luñ mën a joteet dañuy àndaat waaw dëgg la dégg nga waaye bu fekkonte ne dañ naan kii mooy sa doomi bàjjan wala kee mooy sa doomi nijaay wala kii yéen a bokk daayira wala kii nangam nga xam dañoo wax ba boole leen saa boo lambee sa bopp da nga yëg ne lii du yow dëgg la moo tax te dinaa la wax dara mooy gis nga jigéen ak loo ci mën a dégg bu la jigéen bëggut yàq nga man daanaka sa àdduna yàqu na parce que jigéen moom muñ maanaam xam nga bu ñu nee diw day sëy yi dañ naan ko muñal dëgg la jigéen bu bëggut du muñ su bëggul wallaay bu bëggut du muñ man maa la ko wax fii jigéen saa boo gisee muy muñ daa bëgg waaye jigéen bu bëggut du muñ Jomaay Fay mii tey boo ko mayoon soxna soo xam ne ba muy nekk ca impôt ba la woon te bëggu ko nuy ànd wala ba muy jàng nuy ànd ba mu nekk ci impôt ba nuy ànd ba mu dem président mbañeel gi saabu làmbee xolam fekk ko fi jigéen a mel noonu dëgg la jigéen a mel noonu kon moom mbajam googu du xool amul lépp du am du ñàkk du leneen amul succès amul lenn lu koy dindi day bañ di continuer bañ mën naa dem nag ba alal ji mëdd ko wala moroomam fekk ko fa muy maslaa waaye maanaam dala dul denc fu sori bëgg moom mooy mbir mi xam nga li ma la wax Mbàkke liñ naan dencuma ko fu sori maanaam boo nee piip moom fa mu lay denc dul sori bis boo ko waroon a defal dara wala nga juum ci mbiram maanaam bu lay song moom xat nga leen ci xalaat mu de ko ne parce que dala bëggul jigéen nag bu la bëggee da lay muñal jigéen rek ngay gis góor jàpp di dóor di def lu ne te maanaam kenn mënu leen tàqale wallaay wala sax koo xamante da nga naan jëkkër jiirul dara li ko war ci moom lépp defu ko waaye ak loo man di def moom mu toog fas yéene day parce que toog dafa bëgg parce que da koy muñal sëñ Baara li mu wax nii lu xóot la de waaw loo xamante ne problème mu sëy yi ñu doon wër yëpp waaw ñun nag bu ñu nee problème mu sëy ñun dañuy dem ak ci téere ba naan lu téere bi wax fi problème bi nekk mooy ñun dañuy ànd te fekk bëggante wuñ bëggoo nit ñaa ngi sëy te fekk bëggante wuñ dañuy maslaa dañoo rek. ànd di sëy rek parce que benn Bëggoo. contexte leen boole ay affaire leen waaw boole mais ndekete bu fa mbëggeel nekkee waaw problème mënatu faa nekk waaw waaw bëggoo dëgg la dëgg la waaw looloo sabab nga gis ko jóge ca daara ja loolu ci njàng métier ñu soxna ñu jox ko soxna mu ne ca waaw bu xëyee bu wàccee bu amee su amut ñu ne ca ñu ne ca rek di jóg ba ca waaw kaw jeex na. dañoo bëggante miinante nañ dañoo xamante nañ bëggante bëggante baax na de waaye bëggoo boo bëggul bul Bëggante baax na. moom jigéen moom bu ne laa bëgguma nga làmbaat mu ne bëgguma bàyyi dëgg la nga dëgg de waaw. waaw man de bi may denc soxna moom bu événement ma sànni yoon sama yaay waaw. ciy jàpp waaw waaw sama yaay kii de bu ma xottee waaw. mooy fay ñaw bu ma wala bu ñëwee ma xool ma góor fay ñi góor ñi teel a samp kër yëpp loolu li ciy des it mooy sëy moom li koy indil jàmm lépp nag laa la wax lépp boo ko généraliser ba mu yegg lal ba la lal ba waaw loo wax ci lal bi ku ci amul ku ci góorgóorlu wut amoo soxna amoo jëkkër ku ci góorgóorlu waaw fexe ba lal bi ba kii baax ku góorgóorlu wut ci jigéen ju góorgóorlu wut ci lal di ko defee noo ko yëgee rek amoo jëkkër waaw yi maanaam bu day lu ko këf day yomb waaw
maanaam ku jigéen ngay wax wala jigéen ji bu dee def maanaam xeeñ xun na jóge ca waañ wala ñëw xeeñ soble yi tëdd ci kaw lal bi noonu fuxur daanaka yëf yi defu ko muy nen dégg nga saa bu ko jigéen dëkkook jëkkëram na xam ne amul jëkkër parce que jigéen dana ko masa nangoo ci loxoom est-ce que góor bu fekkente ne maanaam góor lu wut bay def li mu war li ko war ci kaw lalamit day yor milliard jëlub gardien di ko fay gardien bi bu xëyee gardien bi ñëw lijjantil ko soxna si delluwaat ca ban bato maa la ko wax am na góor dana nekk ci kër nga jël sa jot jigéen rafet lool jëlub jànq boo xam maanaam kenn xamul lu muy nurul booy xëy ndaw waa ji fekk jànq bi ci waañ wi la ko waral est-ce que góor dana jëlub gardien boo xam ne xamul fu lu gaal gi mënut a lijjanti 1000 francs saa yoo xëyee gardien bi ñëw lijjanti sa soxna delluwaatoo waaw loolu li koy def nag mooy dafa am loo xam ne nii nit ki moomu ko ci boppam muy affaire u sëy kon nga foog ne waruñu koo jàngale ab sëy dañ ko war a waxtaane di ko jàngale gis nga sony bu léegi mel na nag bu ñu reen dañ ko war a sony bu sëy nga nekk nii baax na de sëy man yaa ngi wax lu ma mënta wax mais ànd sëy nit moomalu ko sëy nit moomalu ko boppam waroon da ngaa yéex a ñëw sëy nit moomalu ko boppam est-ce que fii ne góor gi nga xam ne nii ku xees a koy attiré la koy attiré ko ci ku xees moom moomu ko maanaam moomu ko mënu ne bu ma dajee keneen ku xees maanaam du ma ko bëgg mënu ko ok wala mënu ko tey dinaa ko sensé léegi bu ñuul lay dem mënu ko ki nga xam ne jigéen ju gàtt dong la koy attiré bu ko gisee la ko cay topploo xamu ko moom rek ko xam nekkul lu muy maîtriser kii wër ku sew wala ku diriyanke bu mag wala koo xam ne nii maanaam bët ya daa rëy wala koo xam ne daa jóge kër birise wala yooyu kenn ku ne la lay attiré ci jigéen nga xam ne moo lay fitnaal yow loolu nekkul looy contrôler sa bopp waaw moo tax dadul yëfi nit déedéet bëgg sëy waaw du yëfi nit ab jaxasoo du yëfi nit d'accord waaw léegi yooyu bu ñu ko doon def kan moo koy ku koy ubbi fu ñuy jàngale sëy nu ñu koy defee xam nga li ma jublu ci laaj boobu mooy boo seetloo moom Sëñ Bara ñuy dem ci cabinet Cheikh Bara Ndiaye néew na jigéen gooy gis mu dem ci cabinet di wut luy yokk doole borom këram wala lu koy jox force wala luy tax bu ñu nekkee yooyu kii souvent te dañ ko war a def nag waaw souvent góor ñi rek ngay gis ñoo koy wuti ji jigéen ñi néew dañ koy wut de ah jigéen ñi dañ koy wut de jigéen ñi koy wut dañ ko war a wut di ko def ci njar meeg ataaya jeeg café gi waaw bu la joxee tam nga naan saa lii lan mel na naa ne li bala ngaa tëdd nag te muy ngandal naan lii lan lay saf lii lan la koy wut defar tee ne tee bi day reesoo de li muy wax nii noonu dafa am sax ndax man non dégg naa non fu muy wax fàttali na lu bari de waaw fi ñu fàttali rek mu ni jigéen waroo ñëw rek tëdd ni xëj ji mel na nag bu ñu rendi war a loolu ah déet loolu la wax daanaka de mais da nga war a def effort waxul da ngay tout cas jóge sa wàññi ñëw tëdd mel na déedéet la effort képp la en tout cas fi Sëñ Bara waxee moom mais da nga war a wane effort niveau bi kawe na tellement ba nga xamante ne koo xamante ne nii jéemuta yu xamti ko day jàpp ne kiy wax li muy wax du diine wala kuy kaf la te fekk li muy wax mooy li muy wax mooy booy yi amagut soxna mën nañoo bañ a xam waaw waaye voilà li muy wax mooy li fondement mooy lu xóot la wax lu fondamental ci ànd lay wax mooy ñaar ñi ànd sentirante xanaa xamul ñàkk sentir moo tax ñu indi seen thème bi ay ber néeg ak berub duus ak ber nangam looy ber sangu looy ber yor soxna seexlu ko waaw koo xamante ne yow koo xam ne yow waaw yor soxna seexlu ko moo yow seexlu wala soxna seexlu borom këram yor soxna naan cam yooyu yëpp dafa am bokku ñaan mais gi waxoon nga fi waxoon nga fi bés nga ne am na ci yooyu yi tax mu set boo ñëwee jënd ko rek daanu ko lii de moom booy dem moo waaye waaye bu sëy daal naturellement nga ciy demee naturellement maanaam naturel nga xam ne lii yow la non sëy moom boo ko bëggee di ko ci ay naturellement scientifique ak ay maanaam waroo sëy ak ko ak cet dafa dul amati wala ko jëppi wala ko say la xeeb wala yooyu yëpp maanaam dañ ko maanaam dafa war a nekk lu naturel moo tax Hadj Fallou Cissé daan wax ni biir néeg ba ku fa sérieux yaa tooñ waaw Fallou Cissé yàlla moomu jàngale nee nag biir néeg ba ku fa sérieux yaa tooñ ah sérieux mu mënut a ñàkk ndax kilifaat mënut yenn yi mu doon kilifa nga kilifa kan la kooku mu doon ab kilifa kan la inspecteur nga doon ko wala nga doon ak kilifa nekk fii def yenn yi de Assane nag xam nga da ngay ah déet kilifa du def yenn mais biir néeg lañ wax Assane waaw biir néeg kay farata rek d'accord farata rek farata mooy lan xam nga biir néeg ki fa nekk nii jëkkër la ak jabar waaw mais maanaam amul kenn ku fa nekk yow sa jëmmi bopp jaafa ne du bàyyi Assane du soin yi bu du man du seex bi ki ne ci biir yow néeg sa bi jëmmi góor la bu bopp nekk ak dajee la soxnaam yow sax jenn waay la ak soxnaam sa jëmmi bopp ji ci boppam maanaam moom nga nekkalaat ci biir néeg bi jenn waay rek la ak soxnaam loolu la war a doon waaw sa copie waaw moo tax nga ñëw war a def farata ji toog jàpp sa bopp farata kay jàkka ja la yow parce que waaw ñu dem ñu dem waaw mi ngi noonu